adduna bi suñu borom bëggul mu ràpp dañ ko war a dundal ngir na ma alaxira loo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laysa minna man taraka dunyaahu li axiratihi kii wàcc addunaam ngir alaxira bokkul ci ñun kon nag ñun doomu aadama buñ jullit dañoo war a farlu ñu defar suñu bopp ba meloo melo yi gën a rafet melo yi gën a mat yi nga xam ne mooy melo yi ku yàlla gërëm ñu farlu nag ci jëf fii ngir bunu fi jógee itam mu di nu fekk si bu demee tuuti ci kanam daan waxtaane jëf ci bi ñuy wax ci Seexul Xadim radiyallahu taala anhu di misaale jëf yi gën ci jëf yi ak xam-xam yi gën ci xam-xam yi daan wax jëf yi gën ci jëf yi daan ci tudd loolu la lislaam kon ci yool teqalewul diggante julli ak bay wala tabax li maçon wala defar tali wala yeneen yooyu liggéey yëpp wala fàggu ak dund loolu lépp lu ci nekk bu ko borom sellalee defar ko def bu rafet moo ko doon julleeyam ñu jaamu yàlla la wax nañ ko fi démb suñu borom nee na inna alladina amanu wa amilu salihat inna la nudiu ajra man ahsana amalan nee na man amila salihan min dakrin aw unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu yamalun képp ku jëf-jëf ju baax ngay góor ngay jigéen daanu la dundal fii dund gu neex gu sell gu teey te daanu la fay itam fay gëgën rafet ca pay ëllëg kon nag jëf ju mu doon am na jeexit ci dund bu ñu dund ci àdduna kon nag na nga seet sa jëf la muy jeexital nga wattandiku bu dee lor daañu la ko laaj ëllëg bu dee njëriñ ëllëgee sa njëriñ lay doon wala nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxoon nañ ko bi man amsa kaalan min amali yadihi amsa maxfuran lahu képp koo xam ne liggéey nga ba sonn nga wàcc ci ngoon si seera bu métti ndax liggéey noonu nga gonte sonn ngay gonte ñu jéggal la ne inna allah yuhibbul abdal mumin al muhtarif suñu borom sopp na jaam bi am métier maanaam bi am activité bi liggéey bi sonn mu ne ma akala ahadun taaman qattu xayran min an yaakula min amali yadihi benn jaam mësula lekk ñam mu gën ñam mu nga xam ne moo liggéey ci loxoom sabab lu ko jënd ko moo ëpp ngërëm ca yàlla mu ne yonent yàlla daawuda alayhi salaam dafa daan lekk ci jëf ñaari loxoom nee na la an yaxtatiba ahadukum xayrun lahu min an yasala annaasa atawhu aw manauhu kenn ci yéen fab ak bu moom dugg ci àll bi taxan aw say teg ko yenu ñëw jaay ko ñu fay ko mu xaalis boobu mu jëfandikoo ko moo gën mu dikk ci moromum jullitam di ko laaj moo xam jox na ko moo xam xañ na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xool na benn waay boo xam ne loxoom dafa newi ngir jëf ngir liggéey mu daal di fóon loxo bi daal ne loxo gi nii boo xam ne suñu borom sopp na ko Seydina Omar radiallahu taala anhu nee na ma sol daal weñ di dox di sàkku lu ma dundale sama njaboot ba daal weñ yi xar moo ma gënal may jihaar ci yoon yàlla ba faatu ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas na toog ci benn jotaay bis moog saaba yi mu daal di laajte ana diw mu ne ko diw moomu daal jotatul dara bëccëg gépp daf koy woor guddi gépp daf koy fanaane julli mu ne waaw ku koy jox mu lekk ñu ne ko nun ku koy jox mu naan nun ku koy wadd nun ñun ñëpp yéen a gën a jaamu yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne lu dul liggéey di sàkku wërsëg rek ko mën a far mun na tuub bañ baal la ko sàkku wërsëg ci coono sa ñaq ngir yàlla rek mën a tax bàkkaar boobee far yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bis mu toog sahaaba yi wër ko di déglu li muy wax ak ni muy waaree ak ni muy misaalee gis benn xale lu góor boo xam ne dafa gàddu ay goppam maanaam ay jumtuwaay liggéeyam ca àll ba di dem sahaaba yi daal di ne walaay kii kàttan bi ko yàlla jox ni mu nekk xaleel ak ni mu amee doole bu ko defoon ci yoonu yàlla waaye mu nga nee di bay xamuñu day gor yi wala day yooyu de nga xam ne mu ngi fadd maanaam mu ngi perte daal occasion yu am solo ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi toog di waare mu romb ko di dem sallallahu alayhi wasallam ne bu leen wax loolu bu fekkee fi ne dafay dox di sabablu loo xam ne dana tax mu mën a sàmm ngorom ba du yembuwaan kenn du neexal kenn du dox di yelwaan kenn wala muy ñaan wala muy sarko mu ngi liggéey ci yoonu yàlla bu fekkente ne dafa am njaboot di dox ngir di sabab lu mu leen liggéey lu mu leen dimbale na leen wóor ne mu ngi ci yoonu yàlla mu ngi liggéey ci yoonu yàlla bu fekkente ne itam
dafa bañ njabootam laaj ñaani feneen wala ñuy toroxlu wala ñuy ñeetaane mu ngi liggéey ci yoonu yàlla bu fekkente itam dafa am ndey ak bàyyi ñoo xam ne dañu màggat mënatuñoo liggéey muy fexe loo xam ne lii dana leen ko dimbalee ñu leen wër na mu ngi liggéey ci yoonu yàlla bu fekkente nag dafay jëf nag ngir leneen yu dul yii mu ngi ci yoonu seytaane naka doon sallallahu taala alayhi wa sallam nii sëñ Tuubaa daan def radiallahu taala anhu di sant ay liggéey ñoo xam ne sax ca démb baaxoo wuñ ko woon moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon saaba yi mboolem secteur yi ak dund bi saaba yi ñu ngi ci doon jëf ca jamono boobu lañ xamoon ci jëf Saad ibn Abi Waqqaas mu ngi bokk ci fukki ñi ñu dëggalee àjjana daf daan yett ay flèche maanaam ay fet yi ñuy fette di ko jaay Seydina Bilaal dafa nekkoon di serviteur u yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Salman al Farisi coiffeur la woon dafa daan wat ñu di ko fay pour wax Xabbaab ibnu Laratta radiyallahu anhu tëgg la woon boo xam ne dafa daan tëgg Seydina Abdurahman ibnu Awf moom itam mu ngi bokkoon ci fukki ñu dëggalee àjjana dafa daan jënd ko jaay ca marché ba naka noonu ñu bari ci muhaajiroon yi nga xam dañoo jógee Màkka ñëw Madina ñëpp amuñu ay tool amuñu fay tool ay gan yi ñëw dañu daan jaay ak a jënd ci marché bi waa Madina ñoom ñu cëpp ñoom ñu woon ca tool ya ndax amoon nañu ay suuf ay tàndarmaak yooyu Seydina Salman al Farisi moom itam mi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Salmaanu minna ahlal bayt Salman mu ngi bokk ci ñun ahlul bayt nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom itam coiffeur la woon xam naa ko sax mu ne Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu nee na danaa gis waay di koy yéem waaye bu ma laajtee ndax am na liggéey ñee ma amul métier liggéeyal dara rek mu daal di ñàkk solo ci man dan daan wax bu gisee nit dana laaj ndax am na métier mu ngi liggéey wala déet buñ ko dee déedéet rek nee na daal mu daal di rot ci bëtam l'imam Abu Hanifa radiyallahu taala anhu moom lañ tudde al imamul azam borom ñeenti ngir yi nga xam ne ñoom mujj imposé ba nga xam ne moom ci lay ahlu sunnati kenn ci ñoom la ñu topp ku mu ci doon moom Abu Hanifa moomule dafa daan jaay ay yére ay piis la daan jaay al imam Ahmad ibn Hanbal mooy ñeenteelu ulama yooyu nga xam ne ñooy borom yi ngir yi daf daan bind ñu di ko fay waxtu woo xam ne dem na ba am ay aaja te mun koo faj waaye kenn mësu koo jox dara mu nangu daawul nangu mu kenn am minna ci kawam di ko jox alalam mu di ko jëriñoo daf daan bind kon ñu di ko fay copiste la woon kon nga xam ne jëf ji mu doon rek ci gisub l'islam jëf jooju jëf ju am solo la kon nii ñuy def di xeet yenn ci métier ba tubaab yi sax di ko xeex naan il n'y a pas de faux métier nit ñi def mooy waaye métier mu mën amul loolu sax ñoom xamuñu ko woon l'islam moom xamul loolu doomu adama yëpp yam ki gën daal mooy ki gën a ragal yàlla ki gën a farlu ki gën a moyu gën a wattandi gën a gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax rahimallahu amran ittakhaba tayyiban suñu borom yàlla na yërëm wala yërëm na jaam boo xam ne mu ngi fàggalu teey te loolu kat jigéen ak góor ñoo ci yem alquran dafa ne man amila salihan min dhakarin wa unsaahu mu'min wala unsaahu mu'min falam fa yana hayatan teg da wax ne li rijaali nasibun mimma iktasabu wa li nisaai nasibun mimma iktasabna umul muminin Zeynab bint Jahsh radiyallahu anha dafa daan sëbëj maanaam dafa daan tànn maanaam daal der yi ni ñu ko daan wulli der loolu la daan def buñ ko fayee mu di ko sarxe ak di ko dimbalee way néew yi doole bu jigi bi nga xamee ne daf koy def ci këram di ko dundale ci këram mu nag war a laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikk ne ko man day damay liggéey lu ma am bu ma ci mën a tee sarxe léegi dama koy def ci néeg bi ci kër gi ndax am naa ci yool mu ne ko continuer lool bañ a amub yool am nga ci yool bu mag bu ëpp yoolu sarax soxna Seydina Abdullah ibn Mas'ud dafa daan liggéey di ràbb ci néegam ay tapi di ko jaay moom itam noonu la daan liggéeye di ci def ay dépense ak di ci sarxe loolu moo tax nag
ñi nga xamee ne suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamal leen ne leen lépp lu ngeen def ci jëf yooyu la rek muy njëriñ ngeen delloo ko muy ci seen bopp muy feneen ndax suñu borom daf ñoo digal ñu tàmbalee ci suñu bopp bu ñu dee sarxe nañu tàmbalee ci suñu bopp maanaam bu ñu aajowoo nañ ko njëkk a def jox suñu bopp daan ci am tuyaaba ju mel ne sarax bu fekkee ne ñun suñu bopp aajowoowuñu ci ñu gën a jege bu fekkee ne ñi ñu gën a jege aajowoowuñu nag ñu soog a jox ka gën a sori ka gën a sori itam ci sarax daan ci seet ndax ku ragal yàlla la wala ku ragalul yàlla ndax sëñ bi nee na wacc tane bu itaaha li kulli man lam yakku zaat ko dina xaw si dina xaw sa sanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na iza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min salaatin doomu aadama bu faatoo rek jëfam jëpp daal di dog dara dootu ko fekk ni fa mu nekk lu dul sarax suy daw mooy li ma waxee woon jàkka ji mu tabax nit ñi nekk ci biir di ci julli tuyaaba di ko fekk teen bi mu gasoon nit ñi di ci naan tuyaaba di ko fekki wala lépp xam-xam boo xam ne daf ko fekk bàyyoon daf koo jàngale wala daf ko bindoon bàyyi nit ñi di ko jël wala doom yoo xam ne doom ji baax la mu di ko ñaanal te doomu aadama bi gannaaw bu fi jógee ruuxam dana dellu si ci kër gi di fi dellu si di wër weer ak fukki fan di seet ndax fay nañu ay borom ndax toppatoo nañu gannaawam ndax ak njabootam a ngi tumuraanke bu fekkee ne ñeent fukki guddi yooyu muy weer ak fukki fan mat na te yooyu yëpp gisu ci dara wala gis na nam am nam demee mu dellu nag dootu sañ a dellu si dootu mën a dellu si waaye bu fekkente ne doomu aadama mu ngi ci biir bàmmeelam yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na aji dee ci biir bàmmeelam mu ngi mel ne ki lap ci biir géej seenu keneen rek beneen jaam bu ñëw xettali ko rek waaye moom amatul ay pexe naka noonu kon ci dee moom itam jëfam dagg na léegi ñaan rek lay yaakaar jullit bu ko ñaanal rek jullit bi ko ñaanal bu fekkee ne ñaanal na ko dana ci bëgg te dana ci xéewlu am na benn jëmm boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wax na ko ci sultul jawahir jëmm ji nga xam ne suñu borom daf ko mayoon ab gis mu gis bàmmeel yoo xam ne néew yi ñëpp ñu ngi toog ci seen kaw bàmmeel fii lu mel ne ay lay yoo xam ne ay xéewali leer yu jéggi dara moo ca nekk ñuy xéewlu mu gis nag gis ca benn jëmm boo dara suñu borom may ko kàttanu mu wax ak moom ne ko waaw yow ana lu tax sa morom yëpp ñu ngi xéewlu yow tiimuloo dara mu ne man de ñii ñëpp seen doom ak seen i mbokk yu leen jege ñoo leen di ñaanal mooy xéewal gi nga leen gis mu di leen dikkal suba ngoon man nag bàyyi naa doom joo xam ne ku wér la ko am kàttan la jàngaloon naa ko itam waaye ku sàggan la moom daal daraam jógewul fa moom ñëw fekk si ma ñaanal ma ba nga xamee ne waa ji gis na loolu mu daal dikk wax ko doom ji yedd ko doom ji itam daal di tàmbali di ko defal fidda ay fiddaaw di ko ñaanal di ko jàngal ay kaamil bi mu delloo daal di ko gis mu nekk ci xéewal boo xam ne moo raw xéewal yi ne mu daal di koy sant moom mi nga xam ne moo sabab loolu mu dellu si wax ko doom ji naka noonu jëmm ji nga xam ne daf moom yàlla daf ko may mu gis ay jigéen yoo xam ne ñu ngi ci seen bàmmeel ñoom ñëpp ñu ñëw di ko ziyaare mu am jeneen jigéen ji mu xamoon te gisu ko bi nga xamee ne dikk na mu laaj jigéen ji nga xam ne moom ñëwul te moroom yëpp ñëw yow lu tax ziyaare si yow mu ne man day ba ma faatoo sama borom kër càngaay lim ma sàngee dafa doyul moo tax bu sama moroom yi bu ñu solee seen i yére mu jot sëkk man sama yére day gàtt ne rang moo tax damaa rus mënumaa ñëw di ziyaare si mënumaa def dara loolu tax moom itam mu daal di dem wax borom këru daw soosule ne ko yow de gàcceel nga sa soxna si ndaxte daal xamal na ma ne ma jigéen ñi nga xam ne ñoom la bokkal ca bàmmeele dañuy wër di ziyaare nit ñu baax ñi di ci ami tuyaaba te moom mënu la génn ndax li nga ko sànge dafa gàtt mu daal di koy sarxeel ci ay yére lu bare ba mu delloo gisaat ndaw sa fekk na ko mu gën a sañte ñi ci def ba nga xam ne bu ñuy dem mooy jiitu xam ne kon doomu aadama bi war nay jëfal boppam war nay jëfal itam mbokkam bi nga xam ne jóge na fi kon jëf yooyu nga xam ne dañ koy jëfal ñu fi jógee nekk na lu am maanaa ndax ab néew yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañ koy won subaan woon jëfi ay doom ak seen yam fa bari kon na ngeen ruslu na ngeen am kersa ci ñu di ma won yéen sama xeet yi ay jëf yu ñaaw yi ngeen di jëf kon nag doomu aadama bi buy jëf war na cee sàmmanteeg xaq yi nekk ndax moom ci boppam xaq yi boppam jëf ju bon ji mu jëf ñu di ko mbugal yemu ci waaye day gàcceel bu fekkee ni waa juróom ku baax la woon dana ko gàcceel ci biir nawleen yi ndax ni nga xamee ne ku dee bañ suñ ko ci bàmmeel yi noonu la way dee ñu nekk ci bàmmeel yëpp di ko gàttandoo ku nekk di ko laaj diw na mu def ana diw lu xew nangam ak nangam kon yooyu gannaaw mu ngi am nit ki war nay rafetal ay jëfam itam boole ci loolu listen, I'm not going to translate because بسم الله الرحمن الرحيم والعصر
إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.